xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD Waly Diouf Bodiang mi ngi réagir ci déclaration yi nga xam ne Abdourahmane Diouf daan na koy def jaarale ko ci application bu mu def ci page Facebook am loolu day daal di am ay réaction yu bëree bëri ci opinion publique bi ci ab message boo xam ne nag daal ab message injustif la waaye tamit nekk ab message boo xam ne message bu énigmatique la maanaam daal message la boo xam ni xam lam ca wax dina xaw a jafe Abdourahmane Diouf lu Waly Diouf Bodiang wax mooy Abdourahmane Diouf day li mu wax dëgg la. balaa yàgg dara ñu bari dinañ noppi waaye nag li ñu war a xam mooy ñan ñooy noppi ak lan moo tax ñuy noppi ak ñaata temps la ñuy noppi mu nekk nag ab sortie boo xam ne daan na koy def ci ab ton boo xam ne bu ferme la a rapidement attiré l'attention des internautes ci ay interprétation yoo xam ni ñu ngi koy def ci ay spéculation ci ñu baree bari nag daal di introsé ci kan mooy cible réel déclaration boobee ak contexte bi nga xam ne nag daal ci lay waxee waaye nag cité wul tur kenn Waly Diouf Bodiang ci boobu nag daal mel na ni kon avertissement implicite la boo xam ne mi ngi koy jox yenn acteurs yi ci débat public bi waaye tamit loolu nag daal kon ñu bëree bëri jàpp ni ab mystère la ci propos yooyu nga xam ni daan na koy yëkkati ci passage bi nga xam ni doon na ko amal ci émission Faram Facce daal koy diffusé sur la TFM Barthélémy Dias ci boppam daan nay annoncé officiellement nag daal dina engagé ay démarches pour renoncer à sa nationalité américaine. ab initiative la boo xam ne nag daal moom le journal Les Échos daan na koy jàllalewaat ci préparation bi nga xam ne mi ngi koy préparé candidature am ngir élection présidentielle yu 2029 ci réewum Sénégal ancien maire de Dakar daan na préciser que nag daal démarche boobee nee na dafa bëgg conforme strictement aux exigences de la constitution sénégalaise bu ñu sukkandikoo ci texte fondamental nag daal bépp candidat bu war a jiite réew mi kooku nag daal benn nationalité rek la war a am muy nationalité sénégalaise ba tey ci loolu yi dañu bañ kon waaye nag dañoo exclure ñi nga xam ne ay double nationalité lañ yaa di entamé ab procédure Barthélémy Dias ci boobu nag daal daan nay xam ne ni kon moom mi bëgg naa satisfaire conditions légales yooyu et officielles afin de garantir l'éligibilité de sa candidature lors du scrutin maanaam kon moom mi nag daal bëgg na kon daal di renoncer à sa candidature ngir renoncer à sa nationalité ngir nag daal élection yi bu ñëwee mu mën a bokk. Yeumbeul Sud ci banlieue bu Dakar ab présumé homosexuel bu ñu fa teg loxo dimanche 29 mars fekk mu def yaramu neen ay préservatifs yoo xam ne doon na ko jëfandikoo daan nañ ko fay fekk Ami Dama sax moom moo ko piégé comme l'avait déjà écrit Presse Afrique marchand ambulant bi du turu Say Cissé am 20 ans yaa koy interpellé par la police jamono boo xam ne nag daal ay refrain ci boppam naroon nañu àgg ci kawam maanaam naroon nañ koo duma. Depuis lors, le prévenu a été testé positif au VIH/SIDA. 5 de ses présumés partenaires ont aussi été arrêtés. ci édition bi nga xam ne vendredi 3 avril le quotidien bu l'Observateur daan na koy génnee daan na xam ne daal mise en cause juróom daan na def ay aveu ci raison yi tax na daal mu daal di nekk borom ñaari tur yi. mun na daal bi ma gënee nekk xale dañ ma doon violé mu ne ci loolu kon nag daal ci laa nekkee nag di développé ay penchant homosexuel mu ne nag daal commencé naa di wër ay partenaires pour le plaisir pas pour de l'argent maanaam kon ngir sama bànneex waaye du pour xaalis moo taxoon ma koy def loolu yi danaa di xam ne kon bare ci loolu nag daal muy xam ne ni am na ay rencontre yu bëree bëri ak ay partenaires ci ay plateforme di xam ne ni nag daal néanmoins ne plus être en mesure de les identifier et de les localiser maanaam kon ñooñi mënatu leen a localiser wala mu identifier leen xam ñooñu ñooñan ba tey affaire bi nag daal jamono ji kon ñu koy toppee acte contre nature mise en danger de la vie d'autrui ak transmission de VIH/SIDA. Au même moment 3 de ses présumés partenaires sont accusés d'actes contre nature maanaam kon ñett ñi nga xam ne kon jàpp nañ ne ay complices am lañ dañ leen toppee kon mbirum li ñuy wax acte contre nature. Abonné leen ngeen activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen